Barth de wala Macky Sall ne naa wax sa baay yaa ngi liggéey booy baa ngi liggéey boobu nga waroon a tiit mu lay éviter ngay reer si guddi naan ataay di ko wax li xew ci opposition bi. 6-10 pour Ndiaga Diouf man patriote yi bëgguma seen jikko Khalifa Barth dina wuy jëm du wuy ji man kay naa bokk rek xaa yoon nekku ji dinaa bokk rek Khalifa sax doo bokk sur 1 milliard 800 yi li fekk fayee ko doo bokk de. waa ànd taxawu seen boppam ngeen problème. Barth bërki dem mooy jaay fii la toog naan ku mer bokkoo ku mer naan ndox ay ku mer karaamele yàlla demal wuy ji nag 6-10 pour Ndiaga Diouf bu leen taar réew mi dañoo jub ay élection borom Dakar doo wane sa bopp ma gis ko muy sonko waaye daa mujj naan dinaa joxe député bi war ko tay ka dee dem baal kaso bi daa tàng. ngelaw gi gëmal dóor xoolal dóor Macky dana këpp dëkk Macky dama ci boy diwtiir mënu ci dara mu ne naa delluwaat ci ànd waa taxawu seen bopp xaar ma yëngalaat seeni mbir. Barth de wala Macky Sall ne naa wax sa baay yaa ngi liggéey booy baa ngi liggéey boobu nga waroon a tiit mu lay éviter ngay reer si guddi naan ataay di ko wax li xew ci opposition bi. 6-10 pour Ndiaga Diouf man patriote yi bëgguma seen jikko Khalifa Barth dina wuy jëm du wuy ji man kay naa bokk rek xaa yoon nekku ji dinaa bokk rek Khalifa sax doo bokk sur 1 milliard 800 yi li fekk fayee ko doo bokk de. waa ànd taxawu seen boppam ngeen problème. Barth bërki dem mooy jaay fii la toog naan ku mer bokkoo ku mer naan ndox ay ku mer karaamele yàlla demal wuy ji nag 6-10 pour Ndiaga Diouf bu leen taar réew mi dañoo jub ay élection borom Dakar doo wane sa bopp ma gis ko muy sonko waaye daa mujj naan dinaa joxe député bi war ko tay ka dee dem baal kaso bi daa tàng. ngelaw gi gëmal dóor xoolal dóor Macky dana këpp dëkk Macky dama ci boy diwtiir mënu ci dara mu ne naa delluwaat ci ànd waa taxawu seen bopp xaar ma yëngalaat seeni mbir. Astagfirullah.